bismillahi rahmaani rahim ñu fàttalanteeg mbokki daara ji Mahdarat Touba bind bu am solo boo xamante ni yaakaare nañ ko lool mu am ci jamono yi ñu toll muy ci weeru koor surtout nag ci fukki fan yu mujj yi loolu mooy bis bu tedd bu ñu tuddee laylatul qadri doy na sëkk ci alquran ñëw na ci saar woo xam ne ci moom rek lay waxee inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xatta matla il fajr guddi gu tedd goo xamante ni moo gën junniy weer xam nga ne guddi goo xamante ni kon wecc na juróom ñett fukki at wala yu tegal tuuti. xam ngeen ne loolu rëy na te xam ngeen yàlla lim ci nam ba tax mu jox ko dayo boobu guddi googu nag ku bëgg a dajak moom boo bëggee def lu wóor li ñu waxoon rek màngal weeru koor gépp surtout fukki fan yu mujj yi lu mën a xew da nga dajak moom incha allahu taala. gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waa kër bi nettalee surtout soxna Aïcha ne yonent bi de farlu na lool ci weeru koor gi waaye bu fukki fan yu mujj yi ñëwee day takkaayuwaat ba dëgër guddi gi mu di ko dundal yee waa këram kon day mel ne fukki fan yu mujj yi moom yaakaar nañ ci laylatul xadri lool. waxoon na soxna Aïcha moom it bi mu ko laajee lu mu bëgg mu di ko ci ñaane waxoon na ko allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. kon nag nit ki lu mu mën di ñaane ci guddi laylatul xadri it ñaan yàlla dana nangu ñaan yëpp waaye nag ñaan gii ngeen xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge woon looy def nag cañ ne la yonent bi defoon na lii jiital ko boo noppee dog cee teg la leen moo gën. kon ñii ñaan gi yomb na gàtt na nañ koy tàmbale boo noppee loo mën ci lu baax rek nga yokk ko ci xam leen ne nag lu baax lépp yàlla subhanahu wa taala moo ko moom waaye nag di leen bàyyi xel ñaan googu allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na daraja yi guddi gi lool man yaqum laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma ta'akhkhara kuy jóg laylatul qadri ngir gëm yàlla ngir sàkku tiyaaba yàlla dana ko jéggal bàkkaaram yëpp yu njëkk yi ak yu mujj yi man qaama laylatul qadri. kon ngeen xam ne taxaw laylatul qadri di ci jaamu yàlla di ci def lu baax loolu dara melu ni luy waral ak njëggal la luy waral ñuy jéggal la sa bàkkaar yëpp yi jiitoon ak yu mujj yi loolu nag dara melu ni. kon daal nañ farlu ci weeru koor gépp yokk ci lu baax dañ doon def bu baax farlu lool waaye nañ gën a yokk farlu it bu ñu agsee ci fukki fan yu mujj yi loo xam ne lu baax la rek yokk ko na nga gën a tabe ci li nga daan joxe bu dee ko doon joxe suukar nga ci li ñu aadoo ñun waa réew mi suukaru koor bu dee ko doon yokk ay ndimbal nga am yoo daan séddale di ko jox néew ji doole yi ak bokk yi loo ci man da gën ko yokk ci li nga daan def lu baax. xam ngeen ni kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam liñ wax rek moo gënoon a tabe ñëpp waaye nag kaana ajwadu maa yakuunu fi ramadan moo gënoon a tabe ñëpp waaye nag ci weeru koor lañ seetlu ne moo daan ci la daan gën a tabee day mel ne sax dañu daan mel ne ngelaw rek. kon nañ yokk lu baax lañ doon def ba ci sax yokk gi day feeñ fu ne rek ba ci gën a yaatal sa njaboot li nga xam ne daa nga leen ko defal ci ay teraanga loo ko gën a mën a fonk ndogu yeeg yi ci aju wàññ rek baax na loolu lépp rek ci xeeti sàkku tiyaaba la bokk. ak nag baril ay jaamu yàlla nag baril ay naafila baril ay jàng alxuraan mi nga xamante ne lii mooy weeram baril def lu baax waaye nag sori ci lool nag ay safaan baaxut benn waxtu benn jamono waaye nag ci jamono yu tedd yi ci la rawee nañ koy moytandiku. gis ngeen li boroom xam-xam ni yoo daan wax rek in azuma zamaanu wal makaanu azumati taatu wal asyaanu. jamono bu teddee wala béréb bi tedd xamal ne def fa lu baax de dana yokk waaye nag def fa safaan it dana gën a bon lool dana ëpp bakkaar. bàyyi bu weeru koor bàyyi bu fukki fan yu mujj wal iyaazu billahi taala nga di ci jëw nga di ci def lu ñaaw nga di ci def bakkaar moo gën a bon fuuf nga di ko def bàyyi jamono dem ba ci jàkka ja wala iyaazu billahi di fa def lu bon di fa jël
loo moomut wala nga di ko fa def wala nga di ko fa wax moo gën a bon foofu boo génnoon ci biti nekk ca marché yaag ca mbedd ya di ko fa def bàyyi ba yow mu arafa nga di ci def ab safaan xam nga ne yemut ak bis yi ci des kon nekk makka wala yaasu billahi taala ci biir xaram ba wala madina ba tey xam ngeen ne daal kon def lu baax fu ne la baaxee waaye nag day gën a tedd ci béréb yi ñu koy defee ak jamono yi ñu koy defee xam nga nag weeru koor nag jamono yëpp tedd na waaye ñu gën koo yaakaar nag fukki fan yu mujj yi kon nañ ci góorgóorlu bu baax ba laylatul xadri mi kañ la ak lan mooy ay mandargaam kañ la naqari naa wax ndax day mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko jubloo nëbbal yàlla xam secret bi tax ci mu jublu ko nëbbul moo tax moo xam mu fàtteloo ko ko yàlla fàtteloo ko wala waxuñu ko rek ak lu ci mën a xew waaye loolu rek day tax ñu mën a góorgóorlu màng weeru yëpp surtout nag bu ñu agsee ci fukki fan yu mujj yi loolu li gën a wér la moo tax nag kenn du dogu ci ne bis sangam la waaye rek dañ koy yaakaar rek foo ko yaakaare rek koo gis ñu koy def ñëpp ku ci ne fi nga ko yaakaare rek waaye laylatul xadri moom mooy kenn ki nga xamante ni moom la ñu wër yàlla dimbale ñëpp bañ dëgg ak moom da ngeen dégg ci lenn ci xadis yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu xadis bi ci luy gën a dëgëral ci fukki fan yu mujj yi la mos na koo def ci fukki fan yu njëkk yi jibril ne ko li ngay sàkku de mi ngi sa kanam nee na mu def ko ci fukki fan yi ci toppaat jibril waxaat ko li mu ko waxoon li ngay sàkkoo ngi sa kanam waaye ne dafa mel ne dañoo seetlu ne bi mu ko defee ci fukki fan yu mujj yi wax ko loolu ñu bëree bëri tegtaloo nañ ci ne fukki fan yu mujj yi la bu ngeen demee ci téere fiq yi Muxtasar Xalil da nga gis bi muy wax ci li'tikaaf wa bil ashri al awaaxiri li laylati al qadri al gaalibati bihi wa fi kawniha bil aami aw fi shahri xilaafan wa intaqalat wal muraadu bi kasaabi'atin ma baqiyat dana wane ne de fokk sopp nañ koy li'tikaaf ci fukki fan yu mujj yi ngir li gën a bari laylatul qadri ci lay nekkee borom xam-xam yi dañoo wute ndax ci weer wépp lay nekk am na sax ñu gën a wax lu gën a yaatu loolu ne mën naa dem ba ci at mépp waaye li wér te wóor xam nga ne moo gën a dëppook dalil yi nag dëgg-dëgg ci weeru koor lay nekk ndax yàlla nee na ci la wàcce alxuraan xam nga ci weeru koor la loolu mooy li gën a wér moom la boroom xam-xam yi gën a bari wax kon ci weeru koor la du ko génn li gën a wér ci fukki fan yu mujj yi ci lay nekk loolu mooy suñ mazhab ñun maliki yi loolu la wax imaam Shafii yi loolu la wax imaam Ahmad bin Hanbal loolu la wax ñu baree bari ci borom xam-xam yi dañuy wane ne lu mal ne da ngeen ko déggee ci xadis Ubay ibnu Kaab da nga ko dégg ak Muawiya ibnu Abi Sufyaan dañuy wane ne ba ci Ibnu Abbas guddig ñaar fukki fan ak juróom-ñaar xam nga ne bu ngeen seetloo loolu mooy li nga xam ne moom la jullit yëpp jëfandikoo ci àdduna sépp dañ ne mooy amalul muslimiina sharqan wa gharban ñëpp àdduna sépp ngir tegtal yooyu ñu wax xadis bi jóge ci Ubay boo xam loolu lay tegtale xadis bi jóge ci Muawiya nekk noonu ba tey nee naa la mooy mazhabu suñ ñetti kilifa yi Malik Shafii ak Ahmad xadis Ibnu Abbas lay 27 daanañ ci wax lu yéemu dañuy wane ne ñoom tax bokk na ci yiñ ci tegtaloo bari na waaye bokk na ci nee nañ sax boo xoolee saar wi nga xam ne mooy suuratul qadr inna anzalnaahu fii laylatil qadr boo ko doon lim par baat waxuma la xaraf nag baat ak baat dañ ne boo agsee ci ba ci baatub hiya salaamun hiya mooy dolloog baatub ñaar fukkeel bi ak juróom-ñaar kon day mel ne li boroom xam-xam boo xam ne buñ ko laajee mu ne dëppoog jëfi jullit yëpp ci charq ak garb ci ne ñaar ko fan ak juróom-ñaar yi la daan ne loolu bokk na ci lañ koy tegtaloo xadis boobu mooy xadis yi nga xam ne weesu nañ ko ne jël lañ ko ci Ubay ca jaare ci imam Muslim am nay mandarga moom laylatul xadr dañ ne guddi googu fajar googu boo ko seetloo samaan si day set bi ci noonu ceeñaar yi du bare noonu waaye nag teewul wax yi bari nañ ci wax nañ ngeen ci lu yàggut ne leen laylatul xadr am na lu man ñeent fukki wax sax lu ko ëpp Ibnul Arabi moom nee nañ ci fukki fan ak juróom yu mujj yi rek ci lay nekk waaye foo ko fekk guddi ajjuma lay nekk xam ngeen ne loolu ba tey wax ju tasaaroo la ju siiw fukki fan ak juróom yu mujj yi rek ci lay nekk foo ko fekk guddi ajjuma lay nekk moom am na tegtal bu mu ci joxe day mel ne danaan la bu feeñee bis bii lay doon bu feeñee bis bii lay doon bu feeñee bis bii lay doon wa inna jamian in nasum yawma jumaatin fa fi taasi al asrina min laylatil qadr am na way yu siiw yu mu def yoo xamante ni ci masala boobu la jëm wa in kaana yawmu sabti awwala sawmina fa haadin wa ashruna tamidhu bila uzri mooy bu feeñee samedi bi sàngam lay doon bu feeñee dimanche bi sàngam lay doon ba rek ba mu jeex
waaye li wértu woon daal ku bëgg a def lu wóor ci laylatul xadri màngal weer wépp wala boog surtout boog màngal fukki fan yu mujj yëpp incha allahu taala da nga dajak moom te boo dajak moom rek xamal ne dajak nga li gën ci àdduna ndax laylatul xadri moom mooy bis bi gën junni weer mooy bis bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko tax ko màggal niñ ko baaxoo màggale daañ ko jégal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj ci def naa nag lu gën a tedd loolu amut di leen fàttali rek nag màggal nag lu mu mën a doon lépp loo xamante ni tanzim la xorum sha'airillah yëpp lépp looy màggal loo xamante ni yàlla tax nga di ko màggal xam leen ne nag ci lu baax rek lañ ko mën a màggale moo tax kon nañ mooy tëdd ko màgg ci màggal ko bu ci am fo am bu ci pukkari am bu ci ay caaxaan am loolu moom wuti naag nañ koy màggale suñ xiyaas mën nañ koo jëfandikoo rek ci li sëñ Tuubaa ci bi muy wax ci gàmmu ne ta'zimuhu bi sunnati mooy ku koy màggalit nag na nga ko bu ko màggalee lu wuuteeg sunna mooy day ko màggale rek lu baax mooy yi nga xam ne sunna dàq ko jàng alquran azkar xasaayid muy salawaatu ala nabi yeeg am daax yi ak def lu baax waaye nag bu mu nekk fo bu mu nekk ay caaxaan bu mu nekk puukare bu mu nekk ixtilaat jaxasoo ak góor ak jigéen déedéet loolu moom kenn du ko jaamu yàlla di wax rek ne ci liñ doon wax ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaari ci laylatul xadri nga xam ne mooy waxi boroom xam-xam yu bare bari rek bari na yu ci xew dañuy wax ne yoonu murit wi nga xamante ni ñun ci lañ bokk ñaar fukki fan ak juróom-ñaari ci la Cheikhul Xadim jëloon wérdu Maaxuus ci Sarsara année boobu moo fa nekkee ba mu fa njëkkee at bi mu njëkkee nekk gànnaar rek bañ ko fa yóbbu waaye dañuy wax sax ne ba tey ba ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yi mooy weeru koor gi nga xam ne ci la tax woote woon yoonu murit ca woote bu njëkk ba ca Mbàkke Kajoor it ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar la nga xam ne kon de mel na ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yooyu ñaari façon wooteen yëpp ci la ñëwee woote bu njëkk ba bi nga xam ne dañ ci doon woote ñëpp ñëw bu ànd ak ñoom ngir liggéeyal yàlla ak woote bu mujj bi nga xamante ni nag ci wérd la jaare nga xam ne dafa tënku ci wérd nga xam ne wérdu boppam la woo xam ne ci li ko yàlla baaxee la bokk waaye dañu lu ci nekk ñaar ko fan ak juróom-ñaar la dajal ci weeru koor billahi taala tawfiq